asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigal Mawlana Cheikh al Khalifa alhaaji Cheikh Ahmed Tidiane Mawlana Cheikh Khalifa Niass di xalifa général Léona Niassène waa jamiyatu xiyaaru naas ñoo leen di yëgal journée lancement bi nga xam ne moom la ñu amal fii ci Léona Niassène di bis boo xam ne bisub jaayante la ak bisub yeesal li nga xam ne moom mooy mbaar maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu ñu woon ci Léona Niassène bis boobu nag ñu jàpp ko samedi fukki fan ak ñaar ci weeru juin sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo kenn ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen bàyyiwul mag bàyyiwul ndaw képp ku mu ci yéen ku dégg woote bi rek sëriñ bi nee na nga ko fekk fii ci Léona Niassène samedi fukki fan ak ñaar ci weeru juin jumaay Léona Niassène ca tàkkusaan ngir ñu ànd jaayante jëm ci liggéeyu mbaar moomu nga xam ne mooy mbaaru Mawlana Cheikh al Khalifa alhaaji Mouhamed Niass radiyallahu taala anhu nee na mi ngi ciy woo mboolem képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na nag mi ngi fàttali mboolem taalibe yi nga xam ne sasoon na leen sas yi nga xam ne ñoom moo jëm ci liggéeyu mbaar moomu ci bisub ziyaara Léona Niassène na leen kuy ñëw ku ne na nga indaale sas yooyu nga xam ne moom lañ leen sasoon ci dëkk yi nga xam ne limoon nañ leen ci ziyaara Léona Niassène bis ba nag mooy samedi le 12 juin 2021 fii ci esplanade Léona Niassène ca tàkkusaan bu ko kenn wuute